أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى أبدا سيدنا محمد والآل وصحبه سوين والي الوالي نويت من سلام خدمة تسر مزفهم بي كفيت ما عنصر تقبل به نسمي هذا يا كريم وهب لمن به يناجي ما يروم رافقت في خدمتي توفيق خالقنا الملهم الخير ماهي الجهل والألم فاتت قلامي أفات القلب مهبدني في الله والذكر والمختار في خدمي بسم الله نفسين الجيل سرين تبا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته sunu bokki jullit yi ñuy diglu sunu bokki taalibe yi ñuy diglu noo ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen balu àq di jokk bokkuk lislaam gi ak bokkuk iraadatu gi di leen dog ngant ci lu nëbb ak ci lu feeñ di yéene dikk tey fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci jéema tënk lenn lu aju ci siiratub Cheikh Saliou Mbacké moom Sëriñ Tuubaa kem ni ñu ko ñaane woon yàlla ci indi lenn lu aju ci siiratub Sëriñ Abdou Lahad moom Sëriñ Tuubaa noonu lañu ko fas yéene dikkee ci dunduk sunu yaakaar Mawlaana Cheikh Saliou Mbacké insha allah te ñaan yàlla mu may nañu ko tawfeex ak ndimbal te musal ni ci seytaane akum ndog te nangul sunu liggéey ci lu nëbb ak ci lu feeñ te gërëm ko ni ñu ko yéenee indi nag bu soobee yàlla yéene na indi siiratoom maanaam histoire ak dundam parce que yéene dale ci taarixu ak gane addinaam ak aw turam ak la ca aju ci ay gaat nga ak waajuram wu jigéen ma leeral laat ci tuuti ak lenn ci bokki waajuram yu jigéen bi nu noppee indi njàngum alxuraanam ginnaaw bi mu yeggee ni mu jànge xam-xam ak fi mu jànge xam-xam ak lenn ci ñi ko ko jàngal ak barab yi mu ko jànge ak daara yi mu jot a sanc ak kër yi mu jot a am ci woowu waxtu bi mu doonagut xalifa daara yooyu itam bi mu ko sancee lu ci ne yéene nañu indi taarixu barab ba ak na mu ca jote ak ña ko jox ak ña fa jote doon ay jëwriñam ba léegi daara na mu daa jëflanteeg bindeef yi ak na mu daa yare te bu mu doon wut xalifa ak tund wu nekk na mu fa nekke woon ak laajul ci tërbiye ga ak doxinu tërbiye ga ak condition yam daal tërbiya ak na mu ci daa jonjoog njaboot gi ak yete aju ci diggante jàng alxuraan ak xasida ak yar lu ci ne ma indi ci lu de jàpp ak yi demee noonu daal magam yi nga xam ne ñoom la bokkal waajur itam ak magi yoon wi ni mu ànde woon ak ñoom ma indi ci lu doy jàpp yaraa jaxasoo ci moom ci lu demee ni ay tukki ci biir réew mi wala bitim réew te ba mu doonagul xalifa itam ma indi ca lu doy jàpp bu dee daana jëflanteeg autorité bi itam wala daa wut jëflanteeg ñoom
ma indi ca ak leeral. xaaj bu njëkk bi ci loolu lay aju bu soobee yàlla fas nañ ko yéene tënk li ci jàppandi ci ay jikkoom yu rafet akuk mën a bootam yoo xam ne ku ca jàngee da nga ca xamee daal ak ballulu lu tax waxtaane gi am njëriñ bu soobee yàlla. xaaj bu njëkk bi kon ci loolu lay tënk bu soobee yàlla fas nañ ko yéene def ci ñeenti kaset. xaaju ñaareel bi bu soobee yàlla ñu yéene koo indi ci ak taarixu ak xalifaam ak ni mu liggéeyale Serigne Touba ci xilaafa gi ak fi mu fekk dëkk bi ak fi mu ko indi ak fi mu fekk taalibe yi ak fi mu leen indi daara yi mu sos ci biir xilaafa gi ak na ma ko sosee ak ya ca aju ak dundalu suuf sa ak ñaata appartement la séddalee daara yi ak programme am ci loolu ak daara june na mu tëddee ak na mu demee ak moroom ma yëpp ma leeral ko. bu loolu jàllalee ni mu tëralee tërbiye gi programme ko ni ak fani siyaare yi ak daayira yi itam ma leeral ko ni mu ànde woon ak kilifa yi diine yi yu lislaam yi ak kilifa yi yoonu murid yi niki rakkam yi ak kilifa yi jëwriñ yi yoon wi yooyu itam ma indi ci lu doy jàpp. bu dee daana jëflante ak autorité bi itam ci biir xilaafa gi ba tey noonu li mu liggéeyal Serigne Touba itam ci biir réew mi ak lislaam ji ak kilifa yi diine yi lu ca jàpp ni ma indi ko. jikko yi nga xam ne moom lañuy jànge ci moom itam ci biir xilaafa gi mu junj ci dara. taarixu atam mu mujj ak yi ci aju ak waajtaayu ak làqoom ak bi mu làqoo yi ci aju ak li mu bàyyi gannaawam ak li mu bàyyi ni ñu ca doxe ak fu mu mujj ma indi ci lu doy jàpp. li tubaab tudde résumé maanaam nag dajale li ñu doon waxtaane tënk nag li jar waxtaane gi ak yi ñu ci war a jànge ak nekk gi Cheikh Saliou Mbacké nekk modèle ci jëmmam ak kuy yar te yare ni Sëriñ Saliou di yare la mu koy jural ci ay résultat ca ña mu yar ak yarub lislaam boobu ak yarub yoonu murid boobu ni mu amee njariñ ci réewum diine ak réew mu dul diine yooyu yëpp ma indi ci ay junj yoo xam ni dees na ca mën a jànge kon ni lislaam walooree ak ku dund jikkoy lislaam ni muy feeñee ci nation bi loolu ma indi ko ndax loolu day mel ni mooy njariñul waxtaane gi waaju baax. li ciy indi nag ay sahaada ci lu mel ni woy yu ko taalibe yi woy ci wolof wala arab ci taalibe yi nga xam ne moo leen yar ñu jébbali ci moom tërbiye woo fi moom lu ca teew loo xam ne lu ñu war a indi sahaada la ma indi ko. bu dee waxi Sëriñ Tuubaa itam wala alxuraan ma indi ko bu soobee yàlla. xar baax yi nag di su ko beral bunt waaye li ma ci yéene rek mooy lu ca mën a feeñ loo xam ne sañees na ko tudd buñ agsee ci bunt buñ ko war a indee bu soobee yàlla bu ma ko fàttewut indi ci lu ca day jàpp. loolu daal bu soobee yàlla moom itam ñeenti kaset ci lañ koy dajale ci xilaafa gi ba ci fii li ma wax mujj lépp buñ ko tënkee bu soobee yàlla muy juróom-ñetti bànd. léegi Serigne Saliou Mbacké mi ngi génnee àddina njëriñam sa kër Serigne Touba ga ñuy wax Buqatul Mubaaraka bisub ajjuma fukki fan ak ñeent ci diggiw Tabaski ci 1915 bi mu gënee àddina nag ba sëriñ bu mag bi yégee loolu dafa bind baatub as-saaliha
taxut nag mu leeral ma ba xam as-saalihaat ji ci suuf la ko bind wala ci këyit waaye Serigne Saliou moom li mu nu daa nettali nu dégg ko te ñu bari mat ci seere mooy baatu as-saaliha la bind. yàlla nag dafa dogal ba mu ko bindee fa la fekk sëriñ Mouhamadou Lo Diop Dagana fa la fekk sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana mi ñu xam sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nag dajaa daal di def ñetti bayit di ñaan ak a gaat nga ñetti bayit yi mooy lii abbu xaalana bi fadlihi saaliha baaxil lana jaade bihi saaliha abbu xaahu samsan fi sama dahrihi yasqalu minhu wajhahu ka aliha abqaahu mukmilan lahu hadiyahu mubaarakan musahahan faaliha sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana dani yàlla mi aji des ci ngëneelam lanu koy ñaane mu bàyyil nu fi sëriñ Saalihu mu des fi di aji yéwénal di aji yéwén yàlla na ko fi bàyyi mu nekk jantub jamonoom joo xam ni jamono ji bu jàqee ci lay rataxale kanamam ba mu leeraat yàlla na ko fi bàyyi moom yàlla Cheikh Saliou mottali njubug lislaam barkeel ko wéral ko mu nekk di aji bay ñaan googu mel na ni ñi jamonoon teeg Cheikh Saliou Mbacké ci mujjug jamono xam nañ bu baax a baax ni bu yàlla nangu la woy yooyu nag Serigne Saliou Mbacké wax na ma fa njurul nii te bisu tudd ba la ko Serigne Mouhamadou Lamine Diop Dagana waxee baatub as-saalihu nag li muy gaat nga ci alxuraan bokk na ci fi sunu borom waxee ni wa Sakariya wa Yahya wa Iisa wa Ilyaasa kullu mina saalihina ak fi mu waxee sunu maam Ibrahima wa innahu fil aaxirati la mina saalihina ak fi mu ko waxee waat ni ko wa wahabnaa lahu Isaaqa wa Yaqooba naafilatan wa kullan ja'alnaa saalihina nga xam ne baatu saalihu du taageenu sax yonent yëpp la yàlla may daraja yi ñu bokk ca nga xam ne la cay tax a bokk moom sunu borom lay soob mu dajale ko ci jëmm sëriñ Abdou Lahad masal na koo leeral ci jullit Tabaski bu dee ci xasida sëriñ Tuubaa yi am na ci fu sëriñ bi waxee ni wahab liyal hilma sahiha wal amal as-saaliha allati yukammilul amal loolu xaw naa niroog li sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana waxat ni mokk menen loo hadiyahu wooy woowu itam sëriñ Saliou masal naa wax ni doonte jubluwuñ ma ci yidde yi kon fu mu mën di ne ma fas ko yéenee jëli sëriñ bu mag bi waxaat na leen xaalitil ujooru wal masaalihu bi tayyi wal jas bi way nii saalihu googu tawriya la ci woy wi waxaat na aslahta haali bila irtihaali bi dihaali bila bukaayi waxaat na wal taj ahli dunya liyal masaaliha qaidatan habdan qadiman saaliha ak yeneen yu bari waaye baatu as-saalihu li muy demtal ci jamono ak ci sunu borom mooy baatu salaax day mel ni ko ñu ko askanale day mel ni dañoo wane ni yu baax yëpp sunu borom tagg di ko askanale ab jaam lu ca nekk melaw gerte lay doon baatub saalix nag mooy gerte gi mën na aw jiwu gerte moom li fekk mënut aw jiwu mën na leneen te lu tee mu am turu gerte kon yu baax yi nit ñi mën nañ caa am ay qualité yu bari waaye nag accès ci ñu ni kii saalix la mooy kon liñ soxla ci gerte lépp daje na ci aw jiwu moom bu ñu ko waxee mooy sarafat boo bëggee ji daal di ji bay am gerte boo saafee am caaf boo dëbbee am li ñuy wax nooflaay nëxal boo saafee dëbbu am li ñuy wax tege-dege kon saalix moom li fekk nit ki àggu ca mën nañ am na lu manqué waaye ku ca xis àgg amutul looy wuti mooy dayoo ba
kon loolu gàtt nga la goo xam ni jikkoy Cheikh Saliou Mbacké ak réalisé yëpp daje na ci yooyu ma wax ci lu dul luñ laa waxee ab mach suub la wala ak daanu côté maa dara Serigne Saliou nag bi mu feeñee jamono ci taarix bi ma wax waajuram wu jigéen di soxna Faati Jaxate waxan naa ni mu bokkee ak soxna Mariama Jaxate ci dunduk Sëriñ Abdou Lahad taarixu dunduk Sëriñ Abdou Lahad waaye li ma ci indi rek foofu ci ak leeral ci ak dolli mooy ñoom ñooñu nga xam ne soxna Faati Jeng Sylla mooy seen waajur wu jigéen Sëriñ Moodu Asta Jaxate di seen baay Sëriñ Amsatu moo mag ca ñooña waaye soxna Faati Jaxate nag moo ca topp ci mag soxna Faati Jaxate moomu mokkaloon na alxuraan fa kër baayam bi mu daataa dikk njaarim ci loxoy Serigne Touba ak bind kaamilam nag taxut mu leer ma waaye ak am xam-xamam moom leer na ma ndax Serigne Khalil Mbacké moom soxna moom Serigne Saliou mas damaa dégg mu ne soxna Mati Jaxate moom Serigne Abdourahmane wax na ko ni ko soxna Faati Jaxate moo jàngal soxna Mati moom mu ma wax téereb xasida Masalik téereb xam-xamu Masalik risaala it mel na ni mas damaa dégg soxna Mati moom wax ci làmmiñam ni soxna soosu moo ko jàngal xam-xam sëriñ Moustapha Saliou mii nee na ma ba muy nekk tuut tànk nekk fa maam Faati Jaxate léemaay yi ñuy léemoo yëpp ak xasida yi musulaay yi nga xam ne su koy xëy di jàng ak ñaan yi ñuy def ci at mi ni ki ay subhanallahi min almisani ak allahumma yaasal man ni wala yu mënnu nee na yàgg gum ko yàgg dégg maam Faati Jaxate di ko tari ci la ko mokkale maam Faati Jaxate moomu nag amoon na ak njaboot ak sëriñ bu mag bi yoo xam ne ku ñuy wax soxna Taahiratu ci la bokk ma nga Xuru Mbàkke ku ñuy wax sëriñ Abdul Baaxi ci la bokk ma nga Xuru Mbàkke ki ñuy wax sëriñ Abdul Quddus ca la bokk ma nga Xuru Mbàkke sëriñ Abdul Quddus moomu sax sëriñ Abdul Ahad tudde na ko doomam ji mu am ak soxna Loota Gay sëriñ Abdul Quddus moomu la ko sëriñ Abdul Ahad tudde maam Faati Jaxate moomu laaj na ma dellu leeral ni am na ay doom yu baay yoo xam ne ñoo bokk si Moodu Asta Jaxate te soxna Faati Jeng Sylla doonub seen ndey ñooñu nag ñaar lañu kenn ka soxna Xadi Jaxate la tudd soxna Xadi Jaxate moom mu nga xam ne si Moodu Asta mooy baayam ku ñuy wax soxna Aram Ñang mooy ndeyam kooku nag ba muy dem kër ma nga dem kër soxna Sëriñ Moxtaar Mariama Sylla moom Sëriñ Mañaaw Sylla am na fa ñaari doom ku ñuy wax Sëriñ Mewndu Sylla ak Sëriñ Ñaxal Sylla ba mu bàyyi ko ca kër googa ñu ngi ko yóbbu ca Mbaakol fu ñuy wax Tukkulóor ga jox ko ku ñuy wax Sëriñ Moxtaar Ba mu am te benn doom bu ñuy wax Asan Ba Moodu Asta Jaxate moo jur ndeyam mooy Asan Ba mii ñu xam ci kër Sëriñ Saliou rek am na beneen jigéen bu ñuy wax soxna Kaba Jaxate moom it sëñ Moodu Asta Jaxate mooy baayam taxut ma xam ndeyam waaye moom ñu sant ñang ñoo ko doon denc am na te ko ñuy wax Abdou Ñang Daam Ñang ak benn doom bu jigéen bu ñuy wax Faati Ñang kon njabootu Kaba Jaxate gii ak njabootu soxna Xadi Jaxate mii ak njabootu maam Faati Jaxate ak soxna Mariama Jaxate ñoo bokk Moodu Asta Jaxate loolu laaj naa xam loolu moom laa doon leeralaat ci ni ñu bokke ci ay doomi bàyyi dunduk Sëriñ Abdou Lahad leeraloon naa ca ni képp ku Matar Ndumbe di sa mbokkum Sëriñ Abdou Lahad ñoom ñii nga ak mbokkum Sëriñ Saliou ñoom ñii ngir libaas mi nga xam ne mooy maami soxna Fat mooy waajuru soxna Faati Jeng Sylla libaas moomu sëtu Matar Ndumbe jàpp naa sax ni ndeyam Mariama Jóob la tudd doomi Matar Ndumbe mooy baayam waxoon naa itam ni ñu bokk lappe ñëpp seeni bokk lañ ci dunduk Sëriñ Abdou Lahad loolu leer na ay maam Faati Jeng moom Sëriñ Tuubaa ñoo ñuy dëkk lappe ñëpp ñoo bokk askan wi ni ñu bokkee waat ak waa Mirina Sylla itam
nga xam ne soxna Joor Sill waajur maam Xarimar foofa la demoon ba mu tolloo ci dem kër te Joor Sill libaas jur ko loolu itam maa ngi koy leeralaat. waaye nag dañoo amaat ak waa Mbakol geneen bokk goo xam ne li ma ci jublu mooy ku dégg wax ji ma wax boo bokkee ci ñoom xam ni seen mbokk nga ku ko déggit xam ni mbokkum ñooñu nga. loolu mooy Mewndu dafa bari ay tur am na fu ñuy wax Mewndu kër Mbay Xëri ku ca bokk mbokkum ñii nga. Mewndu kër Jàmbaar ku ca bokkum ñii nga ñooñu ñëpp ay doom yi bàyyi lañ ci si Moodu Asta Jaxate Jàmbaar nag ma lay jaxate la tudd la tax ñu di ko wax Jàmbaar nag man xawuma ko. Mewndu kër Daawur ci ñooñu la bokk fi ñuy wax Daaru Mewndu nga xam ne fa la Sëñ Abdu Rahmaan Jaxate dëkk te Sëñ Moodu Asta Jaxate sancan ko ci la bokk. Mewndu gi ñuy wax Mewndu kër Njàmme ci la bokk muy juróomi Mewndu ñooñu ñëpp ñu nga ci tund woowee kon ñu xamee ko noonu. Maam Faati Jaxate nag bokk na ci ay qualité yi ma ci xam man te dund ko fekke ko ndax dund la ma ak moom fukki at ak lu topp yoo xam ni saa bu ma ko soxlaa gis man koo gis. bokk na ci ko fonkoon laaxub sarax la boo xam ne laax bi dañ koy araw togg ko def ci diw sump ak suukar ba mu saf ñu yekk ko ci li ñuy wax dabi xar ak dabi silla law bi yi ñoo ko daa yett bari nañu ko xam nga xam ne ndab li lay duy noonu ba mat ñett wala ñeent nga xam ne boo ko séddalee day mat juróom-ñaari dab benn xar bu ci ne ba mu daa nekk Touba fii fi kër si Moustapha Saliou gi doonoon këram bu ko masaan a togg dañ koy yéenu indi ko ci daara yi suñu soxee bu ji ñu tubaate ko ñu lekk ko ba mu nekkee njaareem itam da ko fa daa def bi mu ñëwee kër Sëñ Abdou Lahad gii tamit da ko fi daa def ba ni mu làqoo da ko daa def altine ak alxames la ko daa def. aw ñamam itam fonkoon na ci lool ñaari cin bu ñu def jombos moom waxtu wu ne boo ñëwee këram fekk ko fa dañ ko daa def ci loo xam ni lu mel ni am sàq lay doon nga xam ni fekk jombos di ñoraat dafay ne fonkoon na ko lool. bari woon na itam ay gone yu jigéen yu yeroo ci loxoom lool amoon na ci ku ñuy wax soxna Njóoba Jaxate sëriñ bi moo ko yar soxna soosu moo ko yar ak ay busa beey soxna Fati si mi nekkan kër si Moussa Alima te si Moussa si di baayam ñooñu bokk na ma ak ñoom jamono fekk maam fa Jaxate yar leen. am na it ñu mu yaran njëkk ñooñu ñoo xam ni taxul na xam leen waaye amoon na ab taxawaay waaye taxul woon mu njoore lool ku juboon ab taxawaay la itam maanaam daawul dox nii mel ni ku doox wala ku dëng kanam gi itam dafa bari woon ay ras-ras lu mu mën di wax itam wala mu di ko wax da koy wax ba nga dégg ko waaye day lamsal du jàkkaarloog nit siggi xool ko ba nga gis pour bëtam comme nii Sëñ Saliou daa xoole noonu la daa xoole njëlam yi itam moo ko daa tibbaate ci loxol boppam ñu nekk mu boole leen ndab wax leen fa ñuy sukk na nga wutoon itam kuy nekk fi moom ci lu dul ngay def dara waxtu wu nekk itam buy jàng ci digg mbooloo mi ci digg gone yu jigéen yi lay jànge lu muy defet fi la koy defee maanaam dawut ubu daal ubu bu bari fonkut woon itam upp nii upp waaye nag fonkoon na cuuraay man loolu laa jàppan ci moom. léegi nag kon Serigne Saliou ma dikk ci bi mu feeñee jamono ci ni ma wax juróom-ñaari atam yooyu njëriñ la ko ne bi mu dalee baa mi ngi ko dal ci 1921 waxan naa taarixu loolu ak bi Serigne bu mag bi woo Serigne Amsatou boole ko Serigne Saliou ak Serigne Abdou Samad ak Serigne Souhaïbou waaye kon bi nga xamee ni Serigne Saliou mokkal na alxuraan ba beqi bay toll ci bind la sëriñ bi làqu loolu waxan naa ko ci taarixu dundu Serigne Abdou Lahad def naa ko ci téere ba bu arab bi ma ci def naa ko ci band ya bi ñu demee tindoo di nag bi ginnaaw bi nga xamee ne sëriñ mag bi làqu na ci at moomu la bindub kamil mook Serigne Souhaïbou ci la ñu daal di tuxu dem tindoo di ba ñu fa nekkee baat mi dee ci 1928 la ñu del si Touba bi ñu del see Touba nag nekk ak Serigne Abibou
ba at mi toll ci dee la diisoog Cheikh Amsatou ne ko bu fekkee jubu na Cheikh Moustapha daal dafa bëgg a dem Mbakol bu demee kër Sëriñ Abdourahmane min xam na fa koo xam ne ku ko doy la mu mottalee foofa njàngum xam-xamam Cheikh Amsatou jubóog Cheikh Moustapha ci loolu may ko ndigal mu fekk Sëriñ Abdourahmane Jaxate Mbakol ba muy dem Mbakol mi ngi ànd ak ñaari donga yoo xam ni kenn ki Sëriñ Mor Njaay la tudd doomi Sëriñ ma bon ji Xujja Faal ak ku ñuy wax Sëriñ Matar Jaw waxan naa histoire am ci dundu Sëriñ Blaat ba ñu àggee Sëriñ Abdourahmane dëkkoo ko at jox ko néeg mu nekk ak ñaari dongaam yooyu ba at may toll ci jeex la àggal la mu fa doon jàng boobu li mu fa doon jàng mi ngi ko doon jàngee ci ku ñuy wax Sëriñ Sayer Silla te ci la Daraman loolu man Sëriñ Saalihu moo ma ko wax ndax booba Sëriñ Sayer Silla bari na xam-xam te doy na ko ci yu bari léegi nag yàlla dafa dogal booba buy jàngee kër Sëriñ Sayer fa lay yendu ba ngoon ci garab yi bu toppaatee li mu bëgg a jàng ba noppi dooru ñibbisi bu dikkee añ ne ci li mu bëgg a nekk ci guddi gi bu fajaree mu dellu boobaat buy dem fi lay bàyyi ñaari dongo yooyu ma wax bi mu jàngee nag ba xam-xamu sariya bi li mu ci bëgg a xam mu xam ko Sëriñ Saalihu nee na ma jamonoonte woon naag fa Sëriñ Sayer Silla ay dongo yu fay jàng yoo xam ne dañoo laxas ñëw Silla Daraman toog fa am ñuy jàng si di ñibbi waaye comme te gën a cité daal nga xam ne xam naa ko xëy na bokk gi ma bokk ak moom a taxan mu doon ma ko leeral mooy sama nijaay ji ñuy wax Sëriñ Ceerno Njaay di taawub Sëriñ Alsey Njaay Sëriñ Saalihu daana wax ni neexal nam xel lool te am fasaaxa te kaddu gi leeruk naare daal te mu amoon nu dégg ci naxu lool yéemal na ko daal am na jamono mu ni bu doon dund ba léegi sama digganteeg moom ñëpp dana ko dégg ba mu fa amee at nag xam-xam boobu toll ci jeex lay yëg ni am na yeneen xam-xam yu géographie ak fëlëg yoo xam ne am na ci tund ay numaan Jaxate woowu mu daal di diisoog Sëriñ Abdourahmane ngir jàng ko fa door a ñibbi si Touba Sëriñ Abdourahmane nangul ko loolu waaye da ko ni da ngay toog ba ma lijjanti ko daal di yónnee kër ma jóg Touré woolu jarbaatam bu fa nekk bu ñuy wax Sëriñ Madu Kuma Touré mooy bàyyi Sëriñ Saalihu Touré mii nekk Kees ne ko demal ma ay numaan Jaxate diisoo ak Sëriñ Saasum Jaxate ci mbiri Sëriñ Saalihu ngir dafa bëgg a jàng te ay numaan ak Mewnu dafa soree ma bëgg ñu wutal ko fa fu mu ne foo xam ne ni kees boppam lay doon wala kërug boppam ñu defal ko fa ay néeg nga xam ne dafay toog féete fa buñ ko nangoo nag loola rek laa cay deflu waaye njël li ak naan gi loolu moom maa koy def dañ koy defee Mewnu di ko yenu di ko yóbbu ay numaan Jaxate ba mu demee Sëriñ Saasum Jaxate diisee ci ak i bokkam ku ñuy wax Sëriñ Ousmane Jaxate bokk Sëriñ Saasum Jaxate ndey ak baay daal di ni moom day xaaj këram jox Sëriñ Saalihu ñu daal di koy def Sëriñ Abdourahmane daal di fay defarlu ab néeg bu mel ni mu war a mel ak wanag ak keesu boppam waa Tukulóor ga muy Sëriñ Maxtaar Ba ak njabootam dikk defal fa Sëriñ Saalihu beneen néeg waaye ni man def fa beneen muy ñett bi loolu amee nag Sëriñ Saalihu door faa dem ba mu demee mi ngi daal di yóbbaale ñaari dongaam yooyu muy Sëriñ Mor Njaay moom Sëriñ ma bañ ñu Xujja Faal ma bañ ñu Xujja Faal moom yi nag mbokkum Sëriñ ma bañ ñi Njaay mi ngeen di dégg la waaye nag du mel mi yóbbaale Sëriñ Maxtaar Jaw moomu ba mu demee Sëriñ Maxtaar Ba moomu dëkk ca Tukulóor ga daal di ko fay jox doomi boppam ju ñuy wax Muudu Ba ak rakki boppam rakki Sëriñ Maxtaar Ba ju ñuy wax Abdou Salaam Ba akub jarbaatu Maxtaar Ba bu ñuy wax Daawuda Sàll
ku ñuy wax Serigne Cheikh Seck bokk ci Serigne doomi Serigne Mut Seck Takka daal di fay def ci Serigne Salihu ku ñuy wax Mor Ndiaye nii ni def ci ko fa nga xam ne daal war nañoo mat juróom benn donga Mor Ndiaye moom mi ma wax nag moo njëkk a wax aslamtu nafsi Serigne Salihu Mbacke ci coobareem nga xam ni amut benn yilla fa tindoo di la ko defee woon Serigne Makhtar ba nag Serigne Makhtar Jaw nag moo fi jëkk ñëpp waaye moom taalibe bi Serigne Amsatou woon boo xam ne Serigne Amsatou ma ngi ko jëlee woon Ganjool te ba ko fa Serigne Touba yebalee nga xam ne moom fi la ko ñëpp fekk waaye noonu moo wax ne la demee ñu nga xam ne ñooñu daal ñoo fa bokk ak Serigne Saliou ne Serigne Saliou nag moom nekk ci loolu mu ne booba nag nañu ko daa defee Serigne Mor Ndiaye mooy jël si reer bu asamaan setee Daouda Sall delloo dabi reer yi indi ndékki bu añ jotee Serigne Makhtar Diaw delloo dabi ndékki yi indi añ noonu lañ daa def bañ ko defee as ndiir Serigne Modou Asta Jaxate daldi ni doomi Mor ma bañ jox jëfal ji na fi fanaan di ma defal sama taal bi ak di ko xambu ngir ngàññ bi ñu koy taalal loola moo sopp programme ba waaye bañ toogaatee as ndiir dañ koo soppi Matar Jaw di jëli reer Mor Ndiaye di jëli añ Daouda Sall nekk ci lam nekkan booba nag Serigne Saliou yooyu mu fa daa jàng ci xam-xam yi géographie yi ak yi fëlëg ku ñuy wax Amit Saw moo ko fa daa jàngal taxut woon sax mu nuru ko am diine waaye xam-xam bi moo ci ñoroon Serigne Saliou at nag ak genn wàll la ko fa jàng àggal fa am na sax sart yu mu ca waxan Serigne Abdourahmane ci lu demee ni ay meew yu mu koy war di ratal ak lu mu war di ndékkee ak añe waaye sart yëpp Serigne Abdourahmane da caa dëppoo woon ak moom. waaw kon mel na ni njàng mi noonu ma ko waxee rek ni la demee xëy na xam-xam yi ko taxoon a dem mbaakol daal ak yom fa doon gëstu ci ay jumtuwaay ni ki géographie ak yooyu yëpp àgg na jëkk 1930 bi jeex kon mbirum njàng mi noonu la demee jëmmi nag xam-xam bi ni mu baree ak ni mu yaatoo ak yi ci daje yëpp bu ñu agsee ci cër yi mu am ci sëriñ bu mag bi ci xëy na ay soosaatam du ñàkk mu wax indiasaati xam-xam yooyu bi loolu amee nag laaj na kon ma fàttali ni Serigne Modou Asta Jaxate ku gudd aw fan la ndax yaay Gay Touré mi nga xam ni moo soxna Mati Jaxate ñoo bokk wenn waajur wax na ma ci làmmiñu boppam ni fàttaliku na làqook Serigne Modou Asta Jaxate fàttaliku na ca lu bari ta yaa Gay Touré wax na ni moom bi muy fàttaliku du sori 1935 jàpp 34 nee na ak fàttalikoom foofu la toll waaye fàttaliku na faatu googu léegi nag kon nu dikk yéenee tabbi ci Serigne Saliou Mbacke bi am njàngam àggee lu mu ci sësale moo di bi mu xamee ni yoonu murit jaayante moo ciy tax a bokk te xam na ne doomi Serigne Touba la ba bi muy jàng sax am nañu jaayante ak moom la daal di xam ni li sunu borom wax ni yaa ayyuhal lazina aamanu quu anfusakum wa ahliikum naaran mooy na ngeen wattandiku loo seen bopp sawara wattandiku loo kon seen ñoñ daal di taxaw temm ci ñaan ak moom ñëpp mu jaarale leen ci cosaanul yoon wi muy tërbiya
loolu nag mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi ak seex si bokk nañ di ko def lenn génn ci waxi sunu borom di wax ni wa mimman xalaqnaa ummatun yahduuna bil haqqi wa bihi yahdiluuna waaye nag bi loolu amee ba noppi rek la daay tàmbali moom tërbiya teg ko ci fondement na ko Sëriñ Tuubaa daa defe rek fi mu njëkk ni ñu ko yéenee tërale nag ni mu daa tërbiya bu soobee yàlla dana koy tàmbalee rek ci fi mu tàmbalee tërbiya toftale ko pare daara bu soobee yàlla daara bi nekkit bu ñu ko duggee danañ wax diir ba mu fa am ci at ak lenn ci mbooloo mu fa doon tërbiyee ak la fa jot a jaar ci ay jëwriñ maanaam daal daara ju ñu ci dugg dañuy toftale jëwriñ yi nañ toftaloo ba ca fa daara ja yem ci bi Sëriñ Saalihu di làqu daara ji mu dugg ba ci yàgg mu gental ko it ñu leeral ko ba daara yooyu jeex daara ju ci ne bu ñu leeralee turu jëwriñ ji dafa Sëriñ Saalihu teg du ñàkk ñu leeral ay benn ca ñam àndalan ca waa waxtu moom jëwriñ ji waaye nag bu ñu agsee ca xaaju ñaareel bi nga xam ne mooy xilaafa gi moom daara yi mu ci jot a leeral sant ko ci turi jëwriñ yi rek la ñuy tudd ak xëy na indiasaar yu ci dul mën a ñàkk waaye di si mën a toftale mbooloo yi ndax day fekk mu bari ba mëpp léegi kon Sëriñ Saalihu foofee fa Mbakol fa la jëkke amee daara dëkk bu ñuy wax Ndukkumaan Jeng foofa 1931 la fa doglu ab tool juróom benn dongo yooyu mu àndalan ñu daal di fay tàmbali bay juróom benn dongo yi wax naa seeni tur ci ginnaaw mooy Sëriñ Mor Njaay Sëriñ Moxtaar Jaw Abdou Salaam Ba Moodu Ba Daawuda Sàllu Mor Njaay nii nii sëriñ bi mas na noo wax ni tool boobu fukki kilo ak ñett ci gerte la fa jëkk a bay fa dugub ak sëb booba nag menaat dafa bay waaye wax na ni nangu teg mbay ma jéggi na daya lool waaye baat ma jeexee dafa tuxoo bàyyi fa suuf sa tool ba itam la ko ñore lépp ci loxol Cheikh Moustapha la ko teg ba ñu koy won si sax gerte ga wax na ni jot na saa xolli ñaari doom yi ko waaye da koy ab wet gàllax ne ko loolu benn dongaam bu tudd Modou Sakho bokk ci mag ñi nekkam jot moo ma ko nettalee booba sax waa tund wa xamuñu ko waaye bu ñu bëgg na masaana naatal Sëriñ Saalihu dañu naa ndax mooy sëriñ bi fi masala bay te sëñ ñu nangu loolu ak dugub ji léegi nag ci 1932 la ñëw fii ci kantamu Kayal fu ñuy wax Neexaan doomi Sëriñ Mat Sekk Taq yi ku ñuy wax Sekk moo ko lootaa bi woon xamal ko ni ko sa bokki Tayba yi am nañ foofu su tudd Neexaan tegalin koo laaj ñu dogal la fa mu jubóog ñoom ci waa Tayba ñooñu ñu dogal ko fa suuf su xaw a yaatu mu indi fa juróom benn dongam yooyu indi fa soxna Mati Jaxate ak yaa gay turé moom ñu waxante ginnaaw mu doonoon gone buy dimbali soxna Mati ak yeneen i donga yu ndaw foofa nag ba ñu fa bayee ci 1932 dugub jë yaari sax yoo xam ne mel na mu ci ne am fukk la moom la fa ñoral ak làkku pulloo
yenn jamono nag sëriñ bi dafa bàyyi ko ñëw njëriñam yàlla dogal gaynde jaar fa guddi naan fa ci ak siyaan dëppaat jaar ci biir daara ja dem ka magan ca daara ja ñu koy wax suñu mataar jaw day di wut ab këll dëpp ci tànkub gaynde ba bi sëriñ bi ñëwee mu ne ko sëriñ bi de borom àll bi dafay ñëwoon dëpp naa tànk bi sax ba man ngir bëgg nga gis ko sëriñ bi ba mu gisee tànk ba fekk foofa la sama waaloo gënee àddina xam naa du sori at moom ma wax la daal di gis Cheikh Moustapha ne ko bay naa fa ñaari sàq fukk ak lakk puloo waaye jox naa la ko addiye daal di yiwi donga ya toxal soxna ma di indi ko foofu ci kii bi njëriñam ñooñu mu yiwi wutoon daal Daawudu Sall moom ca la ak Moodu Ba waaye suñu Mor Ndiaye ak suñu Matar Jaw moom daanaka booba lañ yiwi ko bi loolu amee nag kon ñi nga xam ne ñooy dégg daara Sëriñ Saliou ji ñuy wax Ndumbel Seel ak di ko woyee tool bu njëkk ba benn bi rek neexaan daal mooy cosaanul tur bi nga ko xam ginnaaw bi rek ñoo koy woyee Ndumbel Seel waaye kon ñu xamee ko noonu boobu mu indee njaboot gi njëriñ nag fekkoon na Cheikh Modou Moustapha Mbacké joxoon ko kër Mbuur ga ci xisa bu mel ni bi ngeen di dégg rek ñëw ni ngeen ko dégg rek ni la demee waaye nag benn bi sëriñ bi jógee Mbuur jëm Kees war aw fas jaar ci àll boobu nga xam ne moo jógee Tefet romb got naaj wi tàng mu ñaan fa kennal ñu dalal ko mu yendu fa ba gont di jot nag mu gaaral leen ni leen xanaa bëggu leen a dëkk ak man mag ña fa nekk ne ko aka kay Mbàkke yow kay ku mën a dëkk ak yow bu ci mënee jot dëkk ak yow sëriñ bi ne man de bëgg na maa dëkk ak yéen ñu daal di jubóog moom ci defal ko fa kër ak ñaan yàlla mu daal di fay dëkk ca ngoonu bis booba rek ku ñuy wax Mbay Fay moo ko fa njëkk daal di joxum néeg daal di koy laaj fi mu bëgg ñu teg fa néeg ba sëriñ bi wone ko ku ñuy wax suñu sëriñ ma Samba Sarr ak bàyyub sëriñ Cheikh Dia ak bàyyub Sidi Fay booba ñooy mag yi got sëriñ bi daal di àggale jaaw yoonam ba mu del see ñu daal di ko waxee defaral kër dalil ko néeg ya mu daal di fay yóbbu soxna ma di jaxate li ko desewoon ci ay dongay turbiye mu daal di leen fay indi lépp ci atam got ci at moomu ma wax 34 daal di def jëwriñi daara ja bàyyi Sëriñ Njaay mi nga xam ni moo ko suñu Moor Njaay mi ma waxoon ci ginnaaw ñoo bokk lépp teg ca itam ku ñuy wax Sëriñ Fallu Jaane ak Daawudu Sall moom ma waxoon ci ginnaaw ak ñeneen loolu nag bi mu ko defee ñu daal di tàmbali nekk ci loolu booba nag la ñu tàmbali woon tribu ga mooy mbayum li ñuy wax marisaar diggante ceeb ak lujum ba ñu ko bayee at mu njëkk fees na ab li ñuy wax ab 46 mu sëflu ko yët ko Cheikh Moustapha bi doo ngay tàmbalee nag di doole ko ndànk-ndànk te itam suuf si daal taxut mu yaatu lool léeg-léeg moom wet gum dolliku waaye taxut ni ñu ko bëggee mënee wuñu ko ni
booba nag la tàmbali tund woowu nga xam ne mooy tund jawaas rek mu defi dogluwaan ay suuf def na capital bi Got ci 1939 nag la yiwi Serigne Ndiaye ak Fallou Diané daal di indi ku ñuy wax Serigne Mor Jaxate doomi Serigne Dewur Jaxate mu ñëw fa jiite daara ja booba nag Serigne Mor Jaxate ab saabees la waaye ak dëgër la fi indaale moo Fallou Diané mi ma waxan ci ginnaaw ñoo bokk benn ndey Serigne Mor Jaxate nag ku yàgg ak Serigne bi la te jàmbaare lool te leer am xel xaw fa màcc ci xees tuuti ci ñuy nodd ci jàkkay Serigne Saliou ji ci jën ma waa sax ba léegi ci la bokk Serigne Mor Jaxate nag bu ko fa Serigne ba indee la ko def njiital daara ja fekk yiwi nañ ñee ma waxal booba nag Serigne Mor Jaxate ñi mu àndal ne fa bokk na ci ñi may waaj a wax Serigne Ousmane Jaxate Serigne Paate Jaw Serigne Masay Mbuub Serigne Masay Sëy Ibu Faal Moor Aan Cheikh Dia Moor Mbóoj Góora Jaxate Sidi Fay Serigne Fay Mastin Basiiru Juuf ma dëkkan Xabaan Moodu Jaañ mi dëkkan Xabaan Cheikh Jaañ ak Serigne Ahmadou Dia mi nga xam ni mook Serigne Balla Dia ñoo bokk ñaari waajur léegi nag ñooñu moom genn maas lañu woon ñëpp itam ay mag lañu woon yoo xam ni dëgër nañ lool waaye li ñuy yéenee bay xajut ci suuf si dogal Serigne Saliou ci Got Serigne bi nag wéy di doglu ci tund woowu tund jabaas woowu ay suuf waaye teewul capital bi moom Got lay doon kon doglu na fu ñuy wax Daarul Wahab ku ñuy wax Ibrahima Fall moo ko dogal 41 doglu na kër Cheikh Ma Diop ku ñuy wax Modou Sey Diop moo ko dogal 43 Fandan ku ñuy wax Moussa Top moo ko dogal 44 Daaru Sanna sëriñ bi doglu ko 45 Daaru Sanna nag moom defal na fa kër soxna Xadi ne fa Serigne Seexum Serigne Saliou mi itam foofa la feeñee jamono booba nag soxna Xadi Serigne boole na ko ak gone yu jigéen yu dëgër yu mat yu koy dimbali ci togg gi ku ñuy wax Ami Diouf Xadi Ndooy Xadi Ndaw Faati Jeng ak yaa Gay Ture ñooñu foofa lañu nekkan di dimbali soxna Xadi foofa rekk itam moo fay barab bu sëriñ bi def kër ci daara yi ma wax fudut Got booba itam ñoom ñëpp Got lañuy nekk ñoom donga yi léeg-léeg ñu bay gerte Got bay dugub feneen ci yooyu ma wax léeg-léeg ñu bay ci yooyu ma wax benn gerte bay ci dugub Got waaye fu ci nekk rek menaat la fa sëñ bi am ba mu fa jógee itam dafa delloo suuf sa ña ko joxoon delloo mbooloo mi Got kon ñu xam ni mbirum Got noonu la demee Sëriñ Mor Jaxate moomu nag moo fa nekk jëwriñ jooju ma wax ak ñooñu ma wax ci doxin woowu ma wax ba ci 1950 diir boobu itam sëriñ bi fonkoon na Mbuur lool daana fa dem di jël ci Got waaye amutoon feneen ab wàccuwaay bu muy wàcc bu tukkiwut ci 1950 nag fekk na kër njëriñ gi mel ni lu xaw a ràpp ba mel ni daal lu xaw a tasaaroo sëriñ bi nag indi Sëriñ Mor Jaxate njëriñam boole kooku mag ñu mu àndalan di Got ngir ñu nar fa mu ni leen dama bëgg bu ngeen xëyee ngeen di for gi tax di ko dajalee
damaa bëgg a ñëw tukki dem Côte d'Ivoire bu ma ca demee ba ñëw fekk gi tax gi doy ma jëndal leen filifeer ak xer ngeen defar kër gi ba sëriñ bi demee nag yàlla dogal dongo yi daa defar gi tax gi ci fan yu néew ba jàpp ni doy na sëriñ Mor Jaxate wax na ma ni da leen a wax ni kat bu ñu majjaalee danañ mën a am filifeer waaye majjaal sëriñ bi da koo juwut da koy tere te mënul noo xëy di toog kon nan taxan dajale ñu taxan ba matt mi bari sëriñ Mor Jaxate ni nañ ko jaay ñuy jaay ko jënd ci ay xer samp kër gi ba mu daj ak i xer ñu dagg kees yi waaye sëriñ bi ñëwut ñu mun nañ dellu taxan ñu dellu taxan ba mu bari ñu jaay ko jënd ci filifeer sàkket kër gi ba mu daj ñu dog kees yi defar ubéer yi bale ko ba mu set sëñ bi daa ñëw rek ci wàllu saahir mel ne ko jommi daal di dugg daal di ne lii ngeen def de ci doxee murit la bokk ndax ku tedd ki moo wax ni wa kullu maa ra'aytu tahaw min amri yamilu kun lisaaka saa taharri fajtahidan na ba'du fii isaalihi fa ana wax fii kimaalihi ne ko génnal mu génn nga jël këram booba nag suñu Abdoulaye Yakhine Diop mi nekk kees macc soo bóot yi këru mbuur googee booba colonial yi ñoo ko moom fa la dem daal di ni génne naa borom kër gi fi lay dëkk gardien ba ni ko yow looy def nii mu ne ko man koy génne naa borom kër gi léegi maa moom kër gi mu daal di ñëw ni mu yi ñëw leen jël seen nit ki waaye muy wax yi muy wax ginnaaw bi nag la ko colonial yi jaay taalibe bi bu ñuy wax Mor Jong jënd ko jox ko Cheikh Moustapha jox ko Serigne Saliou lépp rek di dëggal waxi Serigne mag bi jooju loolu la demee ci 1950 boobu nag la Serigne Saliou yëwi Serigne Mor Jaxate moom moo xam indi ko Touba yóbbu ko kër Serigne Soye boobu mu di ko noddal ba ginnaaw bi la ko yóbbu ci liggéeyu jumaa ji ba dem ko yiwee ginnaaw bi nga xamee ni Serigne Mor Jaxate yiwee ko na ku ñuy wax Serigne Modou Sakho la Serigne bi def généralu daara ji kon moom Serigne Modou Sakho mooy ñetteelu jëwriñ ci daara yi got waaye mooy ñetteelu général bi daal ña ma jamonoonteel woo waxtu nag bokk na ca bàyyi Serigne Tambédou Serigne Modou Diop Kabou Serigne Modou Sall Xabaan Serigne Dia Serigne Modou Fall Dieye Serigne Modou Diop Ceekaan Serigne Modou Diop Saloum Serigne Touba Samb Serigne Sidi Faye booba nag mbooloo mi bépp ñu Serigne bi yor ci ñuy tërbiyewu juróom benn fukki nit ak ñett la ñu nekk genn maas daanaka rek ñu daal koy séddale yéenti jëwriñ ci ndigalul Serigne bi Serigne bi it moo tànn jëwriñ yi ni ñu koy séddalee ku nekk yor lu toll ci fukki nit ak juróom jëwriñ yi nag mooy Serigne Paate Jaw Serigne Modou Sall Xabaan Serigne Thiam ak Serigne Modou Sakho moom mu wax bi loolu amee nag la jëkk loolu di am maanaam formation bi nga xam ne ci la Serigne Mor Jaxate bokkan booba moom tërbiye gi lépp mbay rek la ak jàng xasida waaye amutoon jàng xam-xam amutoon jàng alxuraan ndax booba ñooña tërbiye ak cosaan ñëpp xam na ko ay mag dëgg ñoo ko daa def booba nag sëriñ bi daana leen bindal xasida nii ci ay alluwa ak i feggu ak i këyit ñu di ko mokkal di ko tere ci moom waaye booba foofu la tërbiye gi toll génération ñetteel bii ma wax nag nga xam ni ci la mi ngi ci loxol Serigne Modou Sakho booba la fi sëriñ bi indi Serigne Saliou Touré fekk jàngi nag njëriñ ba ñëw Serigne Saliou Touré ba ko sëriñ bi indee dani ñu bëgg a jàng xam-xam bu màcc jëm ci naxwu ñëpp ne leen ko Serigne Saliou Touré di jàngal ñu bëgg a jàng fiq mu indi ku ñuy wax Abdou Ndiaye ne ko moom it nay jàngale fiq rek Serigne Dame Diané mi nekkan
kër sëriñ Mor Mbay Siise muy ni ko ngir ñiy jàng alxuraan ñoom ñett ñooñu noonu lañ fa nekkee woon sëriñ Modou Sakho yor liggéey bi ci biir ñetteelu génération boobu nga xam ne ci la sëriñ Modou Sakho yor daara ji nag ci la sëriñ bi bàyyi buy dox di war ci aw fas ci la am wutiir daal wutiir bi itam booba fas wi mu koy takk ku ñuy wax Ablaye Sall moo ko jëkk a yor mu njëkk doon kuy yoral sëñ bi ab wutiir fu muy dem takk ko ginnaaw bi ku ñuy wax Sëriñ Fay di ko caaw ci 1945 yooyu ma waxante ginnaaw nag ci la jëkk amee lu ñuy wax ab communicateur ku ñuy wax Seex Ñang yor ko ci woo waxtu lu sëriñ bi tàmbali bàyyee war ci ay wutiir ak a war ci ay fas génération boobu yi itam la sëriñ Sidi Mbàkke moom bàyyi laat bokk génération ba ko jukkat nag sëriñ Moustapha moom sëriñ Bara bokkoon na ca waaye moom yàggu fi sëriñ bi jox ko sëriñ Basiiru Saalihu ambassade itam bu ma saana am feet foofu la ko sëriñ Saalihu di dij ba feet bi jeex yooyu jamono nag la sëriñ bi yëwi sëriñ Abdou Ndiaye ak sëriñ Daam Jaane mi ma waxoon ci ginnaaw méngale nañ njàng mépp sëriñ Saalihu Touré ci njàngum xam-xam ak yu demee noonu ak lijjanti kër gi ku ñuy wax sëriñ Góori Juuf yor njàngaleem alxuraan mi ak tool yi booba nag bokk na ci ña fa nekkan Baye Seex Suwaare moom mu ngeen xam rek ak ñeneen daal waaye booba dafa fekk sëriñ bi tàmbali di def daara ji ay xaaj di tuxal ñii di yóbbu xabaan bu ñu affaire ci histoire xabaan dana xaree xam waaye nag ci temps boobu ma wax maanaam ñeenteelu jëwriñ yi nga xam ni ci la Serigne Saliou Touré bokk ak Góor Juuf moom mu ma wax booba dafa fekk sëriñ bi ñu tàmbali di ko jox ay li ñuy wax ay tuut tànk ñu toll ci juróom-ñaari at juróom-benn bi loolu amee nag la sëriñ bi tàmbali itam bàyyi mag ñi rek ñuy ànd mag ñi nga xam ne mën nañoo boole jàng ak liggéey ñu nekk ci loxoy sëriñ Saliou Touré ak sëriñ Góor Juuf muy sippi nag gone yi manqué fukki at ak ñu toll ci fukki at képp di yóbbu Saalum ngir ñuy jàng foofa ñoom ba seen fir ijji rafet séenugul laa koy wàññi ko booba nag ku ñuy wax affaire murit ku ñuy wax sëriñ Alhaji wi daan di wëleelu sëriñ Saliou fële leen sëriñ Saliou daa yóbbu na ma ko daa defee itam kuréel ba mu fa jëkk a yóbbu sëriñ Fay ak Sidi Fay ca lañu bokk ba ñu fa toogee ba am fa at jàpp at ak genn wàll sëriñ bi dem jëli boobu wuur yóbbuwaat beneen wuuru ñaareel boo xam ni ca la sëriñ Moustapha Diaw mii nekk général bokk ca déwén sa mu dem jëli ñooña yóbbu fa wuuru ñetteel ba nga xam ni ci la Papa Diouf bokk ak Maam Tut Fay ak Saliou Jigal ak Mbay Fay ak Saliou Sène ak Moustapha Seck ak Ibrahima Sène ak ñeneen daal ñeenteelu wuur boobu nag dafa sëriñ bi loolu tàmbalee bàyyee yóbbu ay nit ndax dafa fekk njàngaleem alxuraan mi tasaaroo ñu mën a beral gone yi itam seen daara yi bopp loolu moo ko sabab kon ñoo xam ni ñeenteelu généralu got ci waaw waxtu mooy sëriñ Góori Juuf moomu moom sëriñ Góori Juuf nag ak sëriñ Saliou Touré yàgg nañ foofu lool loolu nag dañuy ci nekkee ci noonu ma wax ba ci 1957 la sëriñ bi toxal daaray sow yëpp indi ko ci penk bi waaye histoire penk bi ak séegut ñoo ngi ci toftale got ba léegi diggante boobu yi nag ci 57 ba ci 65 sëriñ bi taxut mu bàyyi ci daara jooju